Allô, allô. Alors. Merci, monsieur le ministre. Alors, assalamu alaikum encore, maa ngi leen di nuyu. Alors, c'est quand même, s'il vous plaît. Assalamu alaikum encore, Mané. C'est quand même une belle surprise. Le ministre Aly Ngouille Ndiaye, mais Amin pour le ministre Alilo. Le ministre Aly Ngouille Ndiaye, actuel maire de Linguère, ñëw na parce que xam na ne ay rakam ñoo fi nekk. loolu dañu ko ci remercier parce que nag lii day wane ne Sénégal benn bopp la. Monsieur le ministre, je vous remercie pour cet acte de grandeur. Je suis venu assister à la rencontre de notre candidat, le candidat de la coalition Gëm Sa Bopp, le futur maire de Linguère, ici à vos côtés. Mais vous savez, ce sont des élections locales. Ça se passera ici à Linguère entre deux frères linguérois. Donc, fair play rek la mën a doon et lii mu def wane na ko. Wane na ne Alilo bi rakkam la. wane na ne man mii di Bougane Gueye wane na ne man mii di Bougane Gueye rakkam la. waaye li ma wax sànq rek ñoom suñu ay mag lañu, suñu ay nijaay lañu, tette nañu ñu te tey màgg nañu et loolu moom mi xam na ko parce que je suis certain c'est quelqu'un qui fait confiance à la jeunesse et jeunesse boobu tey jii ñoo bëgg ñoom ñu wan nu yoon ngir li ñu jàngal ci lu baax ñun ñu mën koo jëfe. Monsieur le ministre, merci d'être passé, merci d'être venu. Jërëjëf Aly Ngouille. mën koo jëfe. Monsieur le ministre, merci d'être passé, merci d'être venu. Jërëjëf Aly Ngouille.